incha allah yàlla yàlla may ñu dugg ci 2021 liñ ci waxtaan nag mooy juróom-ñaari point mooy muuram koor moom sunna mu akkad la wala sunna mustahab la ak ban façon lañ war a génn ak kan la war ak kem bi nga war a génn ak waxtu wi waxtu wan la ak ndax mën nga koy jiital wala mënoo koy jiital ak kooko war a jox ci loolu la ñuy jàngate incha allah muuram koor ndax sunna mu akkad la wala sunna mustahab la sunna mu akkad mooy sunna suñ fedd li muy firi mooy jullit bu ko defut te man ko yoon dana ko caw wala mu jippi ko sunna mustahab nag mooy sunna soo xam ne soo ko defut loo ko man kenn du la ci wax dara kay lislaam du la jippi ndax dañ ne la kaay añ rek nga ne suur na loolu mooy sunna mustahab ci loolu nag imaamu Malik ak Saafi yow Ahmadu Hanbal dañoo wax ne sunna mu akkad la maanaam fardu la daa fardu sunna su fardi la ñu ne ndax si Abdoulaye ibn Umar dafa wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri fi Ramadan tuddee na ko fardu looloo tax boobu sunnatul mu akkad la ci ñëpp xam ñu ne sunna mustahab la rek ñu sukkandiku ci hadisu Qaysu ibn Abada benn saaba la bu amoon hitte ci lislaam ci xam-xam ak jëfee ko ci ko moom moo wax ne yonent bi daf ñu daan digal muuram koor ñu di ko génne ba aayay asaka wàcce ko bi aayay asaka wàccee nag digal a tudd ñu ko xaayaxu ñu ko ñun nag ñu continuer da ko def ñun ñoo wax ne kon sunna mustahab dañ ko sopp rek ku ko def daal tiyaaba ju law dañ ko am waaye ko bàyyi itam loo ci am benn affaire am ñu ne dañ ko folli tamaaman ñu ne ñoom ñu sukkandiku ci ne yonent bi aaya xasaka bi mu wàccee waxatul leen ca dara kon dañ ko folli moo tax digalatul leen ko ñaareel ba saaba ba dikkee arab yi kookoo ba dikkee da ko laaj lislaam lan ak lan moo ko ci war bañ agsee ci asaka daf ne ko ndax su ma génnee asaka ji am na leneen lu ma ci war moo de war ko joxe mu ne ko déedéet moom su fekkoon mu doon koor kay folli wuñ ko asaka folli wu ko yoon fu ko rek xanaa waaye fa ne ko déedéet tam loolu ñoo ne kon kii waaye loolu lu ñu ci sukkandikoo rek day tax nit ñi nay parce que doomu aadama yàlla ne waxal boppam ne ko tuhibbuuna al-maala hubban jamman dellu waxati benn aay na wa ya'muruuna bil buxli dañoo nay ba pare di digle nay mooy loo xam ne soo ko defee ndax lislaam bi mu ñëwee fekk arab daan na sadaxe tatawoo coobare waaye nag li difaa'i shay'in ma aw li jalbin ma pour feget lu jëm si ci yow nga génne sarax pour mucc ci loolu moom lislaam fekk na ko arab da ko defe wala nga xemem loo bëgg mu ñëw wala ndax yonentu noonu ittaqu naara wala bi shiqqi tamr feget leen safara seen bopp doonte xotti daggitu tàndarma la loolu li mu lay jàngal mooy sarax bul ko def xeeb yow parce que yow boo ko xeebee am na ku ko xeebut soo ko joxee daf tey te mbégteem googa leen daf lay fegetal lu doon war a ñëw wala mu xaccal la lu tëxoon a ñëw ñett leen nañ leena desu ndeyaay sa bi ci ndaw si bi nga xamee ne ni ngay xapp benn neexoon xam benn waaye bu ko gis ne ko may ma ko ñett leen nañ leen a dëj boobu
kooku gis nga lam ko jëriñ doon ne ba àllaaxira yee doom ji doon génte fekk ci pom mi ngay yalwaan mi ngay màcc ne ba booba loola jëriñ na ko morso wu mu doon xappi dajeeg benn waaye mu ne ko may ma ko sarax ma ko mu sarax ko ba mu taxawee ca pom morso woowu la lu ko kon daf la bëgg a jàngal rek lu demee noonu ne la sarax boo ko xeebee yow am na koo xam ne soo ko joxee moom mbégteem laay indi te mbégteem moom nga yëngal ca xol ba moo laay dàqal moo laay indi moo taxul woon woowu ko foofu loolu la wax kon wax naa li ci borom xam-xam wax na ñaata lañ koy joxe ban façon ngay joxe ndax pepp la ndax yére la ndax xaalis la imaamu Malik ak Saafi yoo ko wane ko te dañuy wax mooy pepp rek la mën a doo wala tàndar xeetu pepp yi nag ci mën a doon baax waaye ak tàndar la su fekkee ne joxe nga yére wala nga joxe xaalis bon du man parce que juyoo nga ak li yonent bi yaxal mooy Abu Amadou Bal benn waaye laaj na ko mu ne ko du man te ngay joxe pepp rek wala tàndarma ak yu demee noonu lay yonent yaxal wax mu ne ko Omar ibn Abdul Aziz nag moom danaay génne lu tudd loolu mu ne ko mooy tudd yonent nga dem tudd keneen du lii mooy indi jaxase ci lislaam boo ne yonent nee na rek ñu tudd keneen ne keneen nee na nangam bon waaye nag gis nañ ko benn waaye laaj na ko gannaaw moom Amadou Bal ne ko su fekkee benn waaye dafa am tàndarma jaay ko bi mu ko jaayee nag mu nekk xaalis mu fàttaliku ne moom génne bu moo dem koor te heure bi ne na jël taxaw ndax dafay jël ci xaay bi jëndi tàndarma joxe ko wala dafay joxe ci xaalis bi mu ne ko mën naay joxe ci xaalis bi daldi indi lay teg ne Maas ibnu Jabal ba mu nekk lay yonent bi Yaman dafa atte bu weeru koor dikkaan mu doon koor daan na wax ne ku am yére xamuloo kenn loo joxe te am nga xam ne am ngay yére indi yére jox la ma yóbbu ko Medina yére moo gën a jàppandi ci yéen te itam moo gën a xam njëriñ ca muhaajiriin ya nekk Madina xam naa booba jamono rafle la woon kooku Maas dafa jëli addis ba naka noonu si dina Umar daan na ko jëlal lépp ci xaalis moom kon xañ na Amadou Bal ba mooy bañ yoonu njëkk jàngutoon xaddisu Maas bi ak xaddisu jëfi Maas bi ak jëfi Umar bi te ñoom ay saaba lañ yoo xam ne kenn du leen tuumaal ci lislaam ci xam-xam ak ci jikku ak ci dëppoog yonent bi kenn du leen ci tuumaal ci loolu kon luñ def rek waxuma laa Umar sax moom nga xam ne yonent bi nee na aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidiin maa ngi leen di dénk sama sunna mooy lim rëdd ci wax ci jëf wala ñu jëf ko ci kanam mu noppi ak sunnaay xulafaa'i raashidiin te Umar ijmaa na ne ci xulafaa'i raashidiin yi la ko kon lépp lu mu rëdd bu uutee jëf yonent yi loolu yàq addis moo di ko wane bu kenn weddi nañ ko ca topp kon loolu la su fekk loolu ci loolu nag su fekkee ne yow yonentu dafa wax ci addis ba ne xoomalal leen na ngeen leen di oomalal ba duñ laaj ci bis bii kon ñu gaaw dégg ci addis bi ne mu doon koor li ko waral mooy bés bi dañ bëgg ñëpp nekk ci melokaanu ñooñ àjjana bu kenn nekk ci melokaanu ñooñ safara melokaanu ñooñ safara mooy xiif de jooy lekk wala jooyu la ko waaye yaa nga om fa nga om ca sa paxam safara ma xiif jaaxal la lool nooy def ba jël ba lekkee ko loolu lañ bay loolu yonent bañal bés bi benn jullit bu mu ko mel ne ñëpp am na li war ci bakkan ci julli bi lekk naan koddaay loolu nag comme loolu la nag kenn ku nekk lam gën a bëgg soo ko joxee yow def nga la yonent waxoon ki nga xam ne moom am na añab julli
waaye lu mu xottilee xale bi la amagut kooku boo ko joxee yére yu foor fuutal nga la yonent waxoon rek ki nga xam ne am na xottu ceeb bi wala pepp mi li mu def waaye xaalis bu mu jëndee rënd moom la amagut ceeb banque mu koy jaaxle kooku boo ko joxee xaalis lu def nga la yonent jubluwaayu yonent loolu moo tax ba ñu ne kon soo ko joxee ixtilaaf soo ko joxee puutalal man kon nag nga déggee ci ne Malick nee na li yonent yaxal rek mooy man ñeneen ñi loolu nga déggee ci ne amuraan ba bañoon na waaye dëpp na nangu waaw tii ne la saa ixtilaaf bu amee rek seetal yow bi nga xam ne tey moo lay génne ci sa jafe-jafe moo lay génne ci xat-xat nga daal di aw yoon woowa su boobaa ixtilaafu ummati rahma waaye duwul ne rek li nga jàng njëkk a jàng rek bu leneen dikkee teppi ko nga daaru ca lële loolu du noonu moo xam jàng gi nga ko liir ci téere moo xam nga ko dégg ci borom xam-xam moo xam nga ko jàngoon sa sëriñ jàngal la ko ca téere ba waaye bu beneen masala dikkee rek léegi man nga koy wàcc nettali naa leen ci ba tey lislaam diine yombal la yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra kon loolu mooy li nga xamee ne mooy xeetu yi li nga xam ne moom danga koy lii nga koy joxe ñaana laa nga koy joxe kam bi mooy muut ñaata muddu la joxe bi muddu la muddu mooy pot bu ndaw boobu jógee ko Makka dañ ko borom xam-xam ñoo ko natt maanaam comme ba pot bu booba nga kenn ko ne nga joxe ko ko ñeent nga joxe ko ci ñeenti yoon su muy bu mag bi bon moom ñaari yoon nga koy natt rek joxe ko mun taxawaay muddu kon loolu la koo koy jox ku koy génne mooy mu kallaf moom dana ko génneel boppam génneel ko jabaram ak doomam loolu la Malick wax loolu la Saf yi wax Abu Hanifa nee na dana ko génneel boppam ak doomam waaye jabaram moom du ko génneel war kon loolu nag ci loolu su fekkee ne yow sa jabar xam na te yow xamu la bu la mëntu génnee li tam nag bu la jaralee la wi danga koy ne ko kon man naa génneel sama bopp nga génneel sa bopp comme xam na su fekkee ne nag jabar ji amul raw nga xam nag Malick dal ko génneel loolu bon noonu nga koy déggee loolu la borom xam-xam yooyu wax ci wala wax ki mu war kan la Malick ne mooy ki nga xam ne bu génnee dépassu teyam bisu julli bi dana des lu mu des nag loola ca la ko mënoon koor waree su desu dara xamut ba jant bi sox ci bisu julli bi wàcc na ko te du tere téyaa booy génne muuram koor ñeexal ko su fekkee ne nag matut muuram kooram la mat mu génne ko la ca des yàlla mottali ko ci ngër mandeem ci yomb-yombam laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataahaa te kon kenn lim la jox matut boo joxee li nga joxe ma Abu Hanifa tam moo ne képp koo xam ne daal yaa ma fakkiir nga wala miskin nga xëyoo xasaka yow wàcc na la yow muuram koor wàcc na la tamaaman loolu la Abu Hanifa ta wax kon it ba tey itam ci foofu su la wóoree ne yow amu la njëlal tey sax fañ la ko may bu desoon dépassal ñetti fan yow xàndal ak Abu Hanifa rek ñàkkaa génne te doo ci am benn problème su fekkee nag nga xam ne am nga ba mu des su la neexee nga ànd ngëru Malick génne ko loolu mooy li nga xamee ne mooy maqaam la ñu dugg ci kañ la war Malick nee na ñoom ñëpp d'accord bu mooy Abu Hanifa te ñoom ñëpp dañu wax ne bu weeru koor wi teroo foofu la ndax farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sakata fitri min ramadana kon ku génne te weeru koor wi teroo ko suñ waxi ñooñu bon yow boo ko joxoon nit itam sarax nga xam waaye doole yi muudam koor yow amuloo bon ñooñu loolu lañ wax ma Abu Hanifa kii nee na
sa loolu la Maalik wax moom saafi yi moom fa ne gannaaw weeru terul daal xoor nga benn fan foo ko fa génnee rek baax na loolu la ñoo saafi yi wax Abu Hanifa ne bu xatam lislaam teroo tam xaret bu nga génnee ko baax na kooku loolu lañ wax comme kon wax naa la li Maalik wax ne man ko am lu may ci weeru koor saafi yi na fokk doonte benn fan wéy na Abu Hanifa ne bul te weexaar ñu teroo kon loolu ban waxtu nga koy génne kon wax naa la li nga war a génne ak li nga ko génne yëpp ban waxtu nga koy génne Maalik wax na ci riwaaya Ibnu Qaasim ne buñ ne weeru feeñ na ci ngoon si fajar xottee foofu nga ko war a génne balaa ngay julli ci mooy foofu mooy fi gën foofu mooy fi ëpp tiyaabo loolu itam kat Maalik wax moom la Abu Hanifa ta wax mu ne beneen riwaaya ci Ashab benn taalibeem la mu ne buñ ne suba la julli gi bu jant bi soxee rek foofu boo ko fi génnee baax loolu la Imaamu Maalik wax ak Saafi yi fekk ko ci loolu ak amoon xam-xam ñu ne foofu lañ koy waral foofu la gënee ñu dugg nag ci war nga koy jiital génne ko te heure bi bés boobu jotagul ndax man na wala man maa ngi ne mënut a maanaam luñ ko jiital faw rek weeru koor ñëw faw rek bés boo mujj bi ñëw soo ko génnee foofu fu dul foofu sarax nga xam rek waaye mu dem koor moom amula ko te am di doole ji amula ko kon te mu dem koor soo ko génnewut dañuy aj sa koor gi mu nekk diggante asamaan ak suuf doo am lam doon jëriñ su fa yàlla ñaari xaaj la yow yëpp perte nga ko mooy sa sa muuram koor ñu yëkkati ko dem ñu dencal la ko ndax yonent bi nee na soo ko génnee dañ koy de tappal ñaari mbagg yu rafet mu naaw dem ci asamaan juróom ñaareel ñu dencal la ko foofa boo demee àllaaxira ëllëg ñu jox la ko nga koy naawee ci àjjana fu la neex ku xam ne nag yow génne ula ko loolu perte nga bokkoo ci ko ñu ko am te itam day tax tolof yi nga defoon ci weeru koor yi ni ki bi nga ooree jigéen romb na riis la nga yëg neex loolu yàlla moom xeebu ko bàkkaar la wala yeneen wax yi nga xam ne amul du bàkkaar waaye du tiyaaba nga nekk tey ngal-ngali mu doon koor day tax ñu baxal la yooya soo ko génnewut nag perte nga yooya loolu la nañu wax Maalik ne jiital bi daal mën naa am bu ñëwee ba jiital dana am ba dana xam nay benn fan ci des koor gi jeex wala ñaari fan ci des koor gi jeex loolu ñu ko sukkandiku ci Abdullah ibn Umar mu ne saaba yi daan nañ ko jiital bu weeru koor desee benn fan ñu gaaw génne ko weeru koor desee ñaari fan ñu gaaw génne ko loolu la Maalik kii wax Abu Hanifa ne man na Maalik ne saaba yi ne man na daal weeru teroo la ñu génne ko gën a xool nga benn fan wala bu weeru xaaj loolu la saaba yi wax Abu Hanifa ne bu xam ñu teroo la man na ñoo nag ñu sukkandiku ko ñu ne man na Abbas ibn Abdul Muttalib bés xasaka daf ko xasakaay ji yonent baa ngi ko dikk tawatal ko soxla su taxaw jon te ñor xomm te indi fitna su faj ko yonent na ko Abbas lebal naa sa xasakaay diwén ji nga jox ma ko ma jox ko kile mu Abbas jox ko ca diwén sa bañ la ñuy laaj ba di joom dañ ko romb parce que joxe woon na ko daal ñun foofu lañ sukkandiku ba ne daal kon daal ci wax ji mooy su fekkee ne tayal rek tax nga jiital ko wala ak nay su boobaa xam nañ ànd ak Maalik rek ne baaxul su fekkee ne xett li jaam ak yàlla bi ci xat-xat bu mu nekk moo tax su boobaa boo ko jiitalee moo xam ci la Abu Hanifa wax moo xam ci la Saafi ñu wax soo ko jiitalee rek man na parce que julli mi nii dañ ko jiital nga xat-xat soo dikkoon garage tusubaar jot na te soo duggee ci oto wala waruwaay bi balaa ngay àgg jant bi dana soo gamut dañ lay wax ne la julli tusubaar takkusaan jotagul waaye teg ka ci kon jiital nga foofu loolu jotagul def nga ko loolu lislaam daf koy maye ci yu bëri
wala ki nga xam ne dafa dikk ñu war koy opéré suñ ko opéré ci waxtu bii ci tusubaar jot na balaa jot gexe laay doo wala fajar laay doo kon mën na jiital bu jullee tusubaar rek mën na cee teg takkusaan kon jiital yooyu nag danaa xat-xatta tax ñu mayee ko moo tax ba su fekkee yow itam jiital bi moo tax nga def ko wala yow da ngay tukki julli gi du la fi fekk te xam nga ne sa njaboot boo leen ko bàttalee ju bëri nga leen ko daan bàttalee di ko fekk ñu fàtte su boobaa bon mën nga koy génne yow door a dem waaw loolu yooyu xat-xat yooyu daal su fekkee moom la man nga ànd ak ñu ne jiital man na comme ça fi ak wan fata su boobaa bu ko gis ne amul benn problème soo koy kañ koy jiite nag génne wax nañ la ko ci li Malick wax ak ñu ci wax su fekkee nag danga ko fàtte génne ula ko ba julli ji ba ñëw xam nga balaa ngay julli ba ak lu mën a xew ñun ñëpp d'accord nañ ne génne ko dem julli ji mooy de li gën yow nag nga fàtte ko ba julli ji ba ñëw sa xel daj ko si dinaa wax man def ko benn at buñ dikkee goreel ab jaam pour dabaatal li nga xam ne ba bee wax ku yoon ne ko soo goreeloon téeméeri jaam it du tax nga xam dara jaay ña ko génne woon door a dem julli ji moo tax ba moom liñ bëgg mooy nga di ko génne door a dem julli ji te joxe ko ci xanam boo xam ne dina jëriñ nit ki te boo ko joxee dëgg-dëgg moom moo la war a yaa ko war a ñaanal ndax xen la buñ la enoon te man la koy xenni sa bopp kon boo gisee ku la ko xenni jëlal la ko yow yaa ko war a jox ba pare war ko wax jërëjëf moom su la jërëjëfalee ñaanal la rek baax la ak mbaaxal la waaye yow yaa ko war a def kon loolu mooy ci asaka ji foofu la kuñ koy jox nag mooy ku ñàkk fii wala mu nekk miskin faqiir mooy ki nga xam ne am na de waaye nag lim am xaajut koy do buy fonctionnaire balaa weer wee dee lim fayeeku dana jeex ci ay borom ak i war tiifam ba mu dem delle bi toggoo ay bor waaye nag weer dee mu fayeeku muy baykat bay na de am na waaye balaa sunaay ñoraatu balaa mbokkaay ñoraatu fekk na mu toggoo ay bor kooku moo di faqiir kooku lañ koy jox ndax bëgg bés bi nekk melokaanu àjjana ci moom miskin nag mooy ki nga xam ne moom amul dara bu xëyee daal day dem xuuti dépasse bu amee di ki joxe bu suwaa mu xëyaatu xamul dara kooku mooy miskin ñooñu nag lañ koy jox yonent ne nañ leen ko jox ndax ñu fegatal leen bés bi kon loolu mooy point yi ma waxoon ne la danaa la ci jàngal mu dem koor nga xam ne danga koy joxe wax naa la li njëriñ la kon saahir bàngoo xaqiiqa ba nag suufiye ba mooy koor mooy bax lu dul yàlla mooy nafli koor mooy nafli laa ilaha koorangoo illallahu isbaatangoo ngay dund foofu nag yow léegi dagg gi mooy nga bëggante boolante ñaari isbaat yi ni ki ñaari arab yi nga idda xaame leen ñaari raala nga jël benn ba si dëkk ca morom ko mooy nga wàcc si ci yonent yàlla Muhammad te fekk nag yaa nga ca koor ga ci biir waaye wàcc si nga ya nga doon nafi yëpp nga dikk tey nangu koy amal loolu moo de loolu na fitre googu na sell sakkaatu xadaf laa man zakkaaha texe na ki sellal bakkanam sakkaat boobu lañu wax yuuti maa la woo yett zakka ma ngay joxe alalam pour bëgg a set wecc loolu moo de taski mooy sakkaatul fitri parce que da ngay gis ku dekk ci fitru waaye xamul taskiyatu mooy ci misaal bu duggee ci péeb yàlla bi mu nga bëgg a boole boppam ca candeen ca perte ga du or du julli kon fitru mi ngi ci fitru gi dégg nga waaye nag ñàkkaa sell gi mooy portable am bu réeree mu sonal ci nit ñi wet tuumaal ci ka ca defu dara bu toogee ma ngay jëw da xeeb nit da xas nit ca lam defoon kon kooku fitrum gi sellu bu fitru gi selloon Ibrahima ibnu Adham dafa toog benn waaye dikk colloor naan ma nga ne naan mooy ñu naan bunte yàlla mu ne xaaral ma dikk rek colloor ci sëxër bi te mu ne yàlla jàngee taw nag xam nga
ngóor ak waa ji la def muy asamaan parce que asamaan ci arab mooy lu kowe mu mën a demee rek kowe na mu ne yàlla jàngee taw kooku sàkkaatal fitrum gi sell la benn waay Baye Male Caam dafa wax ne mu ne moom ko nettalil mu ne dafa toog benn waay wax benn waay waa ji tëggal ko saagaw ndey wu ñaaw Baye Male ree ne ko yow li nga wax yow suma yaay doon dund soo demee du nangu te itam fam ne ma ngi ca bàmmeel ba xanaa doo dem da ko sulli da ko def loolu kooku fitrum gi sell la loolu mooy sakkaatul fitri soo ci xasee xàgg doo fa yoxante doo sos coow doo sos histoire ku ko sos jëme ci yow nga ne ko inni saa imun hadis boo xoon ne so rëy ni minum saatamoo ab xaatama fa yàqul inni saa imun su boobaa kon yow sa fitru gi su feebaa su boobaa nag bu peeb yàlla bi dikkee indil la ñàkkaa koor ni ku feebar kam may feebar kam may ñàkkaa xoor ni aji tukki jam may ñàkkaa xoor xaalab ñàkkaa xoor it fak léeg-léeg mu may ko ma di suubi waaye la ñuy xamal ne loolu la mooy su boobaa yooyu ko xewee rek xam nga dagg nga ca koor ga su boobaa loolu mooy su boobaa bu la fa fekkoon def la doole nga dal di kontaan loolu mooy sakkaatul fitri ba nag fitri boobu ñu ne soo ko génnewul sa koor gi dañ koy xaj diggante asamaan ak suuf mooy sa maqaama ak irfaan dañ koy aj doo bokk ca awliyaa ya nga xam ne dañoo nekk ca asamaan xam nga munaasaba la asamaan ña ca ne xëy bu yàlla waxoon yëpp ñoom ñu ngi koy gis ñu ngi koy dégg am nañ kës fu ci nopp parce que malaaka yaa ngay wax ñu di ko dégg dégg nga de am nañ kës fu ci bët parce que ñu nga jàkkarleeg àjjana ñu nga jàkkarleeg waa safara te xàmmee nañ leen kële ma nga àjjana moo doon diw kële ma nga safara moo doon diw xam nga bon nekk gañ nekk ca palaas ba moo leen ko may yow nag comme ça kii bi xamula sakkaatul fitri génnewu la ko sa maqaam bi du àgg foofu lépp luy kës fu awliyaa yi daf lay xam bu nga res kon lasta min ahli samaa dégg nga wala min ahlil ardi doo bokk itam ci ñuñ suuf nag mooy yow ñuñ suuf mooy aarif yi nga xam ne wàcc si nañ yore jikkoy baa ima yore jikkoy malaaka yi yore jikkoy saytaan yi yore jikkoy awliyaa yi yooyu ñooy aarif yi nekk ci suuf léeg-léeg ñu tudd yàlla kon ñu ngi ci jikkoy malaaka yi waaye léeg-léeg ñu jëw léeg-léeg ñu xaste léeg-léeg ñu ŋàññe kon ñu ngi ci jikkoy saytaane yi dégg nga de léeg-léeg ñu lekk xalali jàmbur parce que ñu ngi kon ñu ngi ci jikkoy wayu ya xam nga waaye léeg-léeg ñu tabe ci lépp luñ xam kon ñu ngi ci jikkoy wayu yi yow nag doo nekk fii doo nekk faa xam nga fi ngay ne diggante bi ci lañ koy xaj sa aarif nga waaye jikko yoo bon mu xëpp ci yow jikko yoo baax jëf yu bon mu xëpp ci yow jëf yoo baax waaye tëral nag aarif nga loolu mooy maqaam yi nga xam ne ku génn mu doon koor foofa kon dañ bëgg aarif bi weeru koor bu dikkee yonent bi nee na guddi bëccëg bu ne waxtu wu ne ci guddi ak bëccëg yàlla dana goreel juróom benn téeméeri junni dégg nga bu laylatul qadr jotee mu rappel lim goreel ci weeru koor yëpp bés bu ne juróom benn téeméeri junni bés bu ne juróom benn téeméeri lim bi mu goreel lu ko toll bés buñ ne tey la korite nag mu dellu rappel nag bésu koor ga ak bésu korite bi lim goreel yëpp mu goreel ñu ko goreel ñu ko yem weeru koor woowu nag waxoon naa la ne la yonent bi dafa ànd ak Jibril muy xéeg escalier bi xéeg dëgg bu jëkk bi yonent ne amiin moom yonent bi mu dëgg bu ñaareel ne amiin mu dëgg bu ñetteel ne amiin toog fi mu war a toog Maas ibnu Jabal moo ko laaj ne ko ñu gis nañ nga def loo xam ne bi nga yéegee bu jëkk bi wax nga amiin bu ñaareel bu ñett bi luy hikmatu bi
mu ne ko bi ma yéegee Jibril moo dikk ñu ànd de dem moo tax bi ñu daan dee dem nag Jibril ne képp ko xam ne fekkee nga weeru koor xooru la xamul defu la dara lu la yàlla jéggalee ba nga dee yàlla nar lay dugal safara yàlla na la dugal ci safara sa gën a sori ma ne amin beneen bi mooy yonent bi ne képp koo xam ne ndax kon Jibril ne képp koo xam ne xam nga ñaari way jur dund ak ñoom wala kenn ci ñoom deful la ca lu la dugal àjjana ca ñoom ñaar wala ca kenn ca ñoom ñaar ba dee yàlla dana nar lay dugal safara yàlla na la yóbbu safara sa gën a sori yàlla man ma ne amin mu ne beneen bi mooy mu ne boo toogee bu nit julli toogee ñu tudd la yow yonent yàlla moom ak ci kanamam julli wut ci yow yàlla nar koy dugal safara yàlla na dugg safara sa gën a sori loolu nag dañuy dëpp firil la ko ci suufiyanke mooy soo àndeeg sa sëriñ buy def loo xam ne nit na sa bakkan bi sib na ko bu mu tax nga gàggante ko bu mu tax nga gàttañ na moo tax Jibril la ngi nii te sëriñ yonent bi da ñaanal ñii war a gën a sori safara Jibril yonent fa ne amin rek ànd ceeg moom kon sëriñ boo ànd soo paree nag sañ nga koy laaj sëriñ boo àndee moom muy def lu uuteeg la nga xamoon muy def lu uuteeg la sañ nga koy laaj moo tax Maas ibnu Jabal laaj yonent bi ne ko lii looy hikmatu bi bon sëpp boo sëriñ bi def loo xam ne jëf ji yàgg na koy jëf ci sa kanam waaye daanut ko defee nii tey nag mu jëf lu yem ne yokk ca sañ nga koy laaj lu war lu tax kon loolu la xëtti bokk na ci la addi bay jàngale loolu bokk na ci li may jàngale ne kun yàlla nar koy sori yàlla na ko dugal ci safara sa gën a sori mooy janatu naim àjjanaay xéwal dafay am koo xam ne man nga safara waaye mi ngi dugg dend ak àjjanaay xéwal su ko defee ñeme àjjana ya ndoxi àjjana ya xeti àjjana ya léegi-léegi mu most kon kooku man nga safara waaye nag soriwut àjjanaay janatu naim ak koo xam ne moom man nga safara waaye sori na janatu naim léegi xeetu àjjana moo tax ngay dégg yonent ne ku mel nangam du demee ni rambaaj wax ji tàqale ñaar ñoo àndoo woon banu àjjana du ko xeeñ waxuma laal mu di ca dugg banu àjjana dala xeeñ ñaari xaaj la ki xamut yàlla waaye gëm na xam yàlla ànd ak ñi xam yàlla di jël ci seen jikko yi kooku duggut àjjana waaye banu àjjana xeeñ na ki nga xam ne nag moom dafa dem ba àllaaxira gi yàlla di tëkkoo mu dem ñu dugal ko safara soo xam ne àjjana moom melokaanam yi hump na ko meerees parce que àjjana xam na koo xam ne safaraaw liggéey lañ ko dugal kooku buñ seetee ci kiñ ko dugal safara si nga xam ne du liggéey kon kële kay wujjoohun yawma izin haamilatu waaye am na ñoo nag fañ ne ñoom duñ liggéey kon méttitu coonoog liggéey ci safara hump na leen dégg nga de loolu moo lay xamal am na ñoo xam ne ña nga safara waaye duñ dundee xob yi ute nañu yàlla wax ne sa jërtu sàqoom xom la ñuy lekk sàqoom garab bu tudd sàqoom buñ dikkee ba àllaaxira xob yi ca la ñuy dund te dana am ñoo xam ne ña nga kon kooku ba kuñ yóbbu foofa kooku safara su sori la loolu mooy soril nañ la yàlla na ko yàlla dugal safara sa gën a sori bon loolu bokk na ci dox suñu leen bëggoon a jox ci weeru koor teg nañ ko bu diwén ak jàmm yàlla nañ ubbi amiin yaa rabbi yàlla mi ñu may ñu ubbi amiin yaa ren rabbi tëj yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi ñu ubbi diwén amiin yaa rabbi tëjaatu amiin yaa rabbi képp ku ko déglu amiin yaa maa rabbi ngi lay ñaan amiin yaa rabbi déggee la ci xam amiin yaa ay rabbi neex neex yoo amiin yaa xam rabbi ya nga foogu toon amiin yaa ak ya rabbi nga foog amiin te yaa ko rabbi séenu amiin yaa képp ku ko déglu amiin yaa lañ rabbi la ko déggee amiin yaa yàlla na la rabbi jëkk amiin yaa barke rabbi bàyyi na amiin yaa ci rabbi sawtu yàlla amiin yaa rabbi yonent yàlla Muhammad amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi allahumma salli ala sayyidina amiin yaa rabbi